Farmer, hello? Nice, Megat, and you? Goodbye Farmer, see you tomorrow. Balla na nga def ba jàmm rek nga may doyee. jàmm rek la Samba sama champion dafa am ay mission yu mu bëgg ku ma ko doxal soo d'accordé ñu daal di démarrer. Balla ak lu mission di compliqué bu mbuuri dee am rek man ma tracé. loolu duñu boole kon liggéey bi dina commencer tey dina la jox 150,000 nga daal di commencer liggéey bi nga fexe nag lijjanti benn intellectuel ak jigéen koo xam ne anglais rekk lay làkk ndaxte dañu koy soxla ci liggéey bi kon ñu démarrer. papa wàcc naa de waaye bala may delluwaat place ba bëggoon naa nga am loo ma xamal ci làkk bi di wolof ndaxte yaakaar naa ni xam nga ci lu baree bari te yaa ma waxoon itam bul ma rusu laaj dara lépp loo bëgg a laaj te muy xam-xam na ma ko laaj. sama doom yaa ngi def lu xale yu bari dul def toog ak sa waajur di ko laaj ay xam-xami cosaan te xam-xami cosaan yaakaar naa ni xale bu toogut ak waajuram wala dem ci mag ñi laajte lu bari doo ko ci xam li ngay def nag gëstu la rek muy gëstu xam-xam te nit ku nekk ko war a def waaye nag dinaa la xamal aslëf li ma ci jot a xam muy làkk bi di wolof waaye tamit yow mi kat ku ma royukaay nga bépp xale boo xamante ne si ne toogut ak waajuram laaj ko ay xam-xam ba waajuram génn àdduna boobaa moom kat mooy sànku wala xam-xam boobu day sànku ba faaw ndax xam-xamale lañu wax. dama leen di def 2 par 2 dina xam ne man ak ñoom la de dañuy jéem a jaay nooy bopp rek fii moom ko fi nooy bopp ñu naan sa yuur xaalis rek la ñu gëm jigéen ñëpp a ci yam waaye dinañ xam ne man ak ñoom la. wolof làkk la wu ñuy wax ci Gàmbi wolof gànnaar wolof ak Sénégal wolof mi ngi bokk nag moom wolof ci bànqaasub Atlantas bu làkki Congo yi ko jóg nit ku ñuul yi mbokkoo gi mu am ak làkku pël lu yàgg la am na it lu mu séq ak yeneen làkk ci gox bi nik séeréer joola ak basari. Maguette dama ne la jàkk rek xam ni gis naa ki ma doon wër dafa am benn projet bu ñuy commencé te yow mii am ci doy ma soxla ci projet bi jigéen boo xam ni anglais rekk lay wax xam naa ni yow mi mën nga ko boo d'accordé sa waaw laay déglu ma wax la nu muy tëddee boo d'accordul kenn ku nekk ci ñun delluwaat ci ay yitteem. Waa. bi ñu demee ba gis jëmm ja muy ku sew tuuti te xaw a wow waaye di ku ñu muur ab taar ci anam gu woyof tey loyox di ku ñu aar kàttan soob ko ci ak gëm sa bopp donte ak neen la solol ko yëre yëgle ak jaral te ma jëli loolu ca jëfem gaa jëli bi loolu amee dama ne leen xanaa kay du kii ngeen ma doon wax
ñu ne kay ci lëf ci yéemu ak ñàkk xalaat ne dinaa sikk mukk ci moom mu jug man xajal leen foofu yépp. jërëjëf Balla mooy fondement procès bi daf ma wóolu ba ma ñëw mu wax ma ni mu bëggee ab procès am ginnaaw bu ma ko gisalee benn jigéen bu mel ni yow comme que nangu nga nag dinaa la boole ak moom mu wax la nan la procès bi démarré ginnaaw bu ñu ko gisee man ak yow jox na ma nag xaalis wante loolu pour mission bi rekk la woon kon kooku ku am xaalis la ndax mission bii rek ma dox nii jox na ma ci 150,000 ci ma gisal ko benn ndaw su mel ne yow léegi nag ni ñuy def mooy ñu lekk buñ paree ma wan la Balla. Okay. jànge naa ci lu bare bari papa ci li nga jot a wax nii ci làkk bi di wolof ndekete ñun de bari na lu ñu umpale ci làkk bi di wolof ci ay kàllaamaam yu xareñ wante dinaa la topp nga xamalaan ma ci lu bari insha allah sama heure léegi mu jot te damay war a dellu liggéeyi. dama laa jox misaal rek ci bu doon jëmmi nit nan la mel làkk bi di wolof dinaa la ci xamalaat sama doom lu bari comme que temps bi nag mayoo ko dellul sa liggéey ba beneen yoon insha allah. ginnaaw procès bii ma bëgg a commencé dina am yeneen ay procès yu ma ciy teg ngir jàppale doomu réew mi ginnaaw ne nañu réewu Sénégal réewu teraanga réewu jàppalante la kon man nag bokkuma ci borom alal yi nga xamante ne dañuy jënd seen oto jëndal seeni doom oto sarse seen compte jàpp seen bopp ñooñu de bu ci kenn ku nekk jëloon ci ay alalam ngir liggéey réew mi ci nii créer ay société jël am nombre ci ay doomu aadama ci biir réew mi dugal leen ci bu ko ay borom alal yu bari defoon kon kenn du ndóol ci biir Sénégal gi ndax Sénégal kat lu ndaw la tollut noona man nag loolu laa ñaan yàlla foofu laa teg sama tànk bu soobee yàlla insha allah. doonitu dara complice su Satan yenenti bu yàlla yónni nga sikki sàkka weccet ngay joxe comme sarax di tal sa mooni ci sabar caga du xameti caga ndax góor la góori di mbaaraat fen amul jëre ngeen solal ko boosu dëgg xaalis di jënd ñi foog ni xaalis day jënd lépp def comme sa waa gaale booy soog a am job bu dëgg yow booy lekk say xarit doo wax ni xarit ak dëma yem